asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi leen di nuyu ñi nga xam ne yéenay suivre Touba Koungheul News di leen ñaanal jàmm di sàkku ngeen ñaanal ñu ko di leen ndokkeel baax ci bis bu màgg bii ñu bàyyeekoo mi màggalu Touba di ñaan yàlla sunu borom tabaaraka wa taala liñ ci def ci lu baax mu nangul ñu ko, liñ ci juum ci ay rëcc-rëcc mu jéggal ñu ko, lépp luñ ci man ren bu déwénee ñu gën kaa man te ànd ak fekk tal. gannaaw bi màgg gi jàllee nag dañ cee gis yoo xam ne yu naqari la. képp koo xam ne am murid nga dalaa war a naqari mi ay wax yoo xam ne day niru wax yebaate te loolu yëpp murid gi la. ndax Sénégal du murid dong fi nekk, waaye li ñuy teg ci deru murid yi ci ñoom nag nga koy dégg loolu nag ci murid gi la ñoo ko nangu. ndax ñëpp rek fexe nañ bañ weg leen. léegi nag ñun ñii dañoo war a fexe ñu weg ñun murid kenn ma suñu yeb. kon bu ñëwee ba léegi ñu yeb ci suñ doxin la. wolof nee na bukki su dawee wax mbaane ca doxin wala. kon ñun tim bu ñëwee ba jamono bii nit ñi yeb jël suñ wax yu ñaaw di ko teg suñu dere kilifa yi te bu baax day mel ne kenn waxut kenn du ci wax mel ni ñun suñ kilifa yi tekkiwuñ dara. loolu nag moom laa bëgg ñu bàyyi ci xel te di ko jéem a saafara nag di xool yoon wi ñuy jaar ba saafara ko. am na loo xam ne mëntu wee wax yu ñaaw wax yu ñaaw lool ñaaw ba àgg ci lool di ko teg suñ dere kilifa te day mel ni yoon yi sax amul sax lu ci xew. loolu nag war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. suñ Tuubaa kat dañu ànd ak moom mi ànd Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngaa joxoon léppam. kon ñun tamit bu ne suñ Tuubaa lañ gëm muy dëgg nañ ko jox suñ lépp nag suñu bakkan yi moo si jiitu. am loo xam ne nag suñu bakkan yi war ko fekkee. jëlee am na ku fi bind benn téere boo xam ne léegi tam mu am 30 ans téere bi mu bindee ba léegi ren lay soog naan maa ngi jégglu njumte yi ci amoon nangam. yow téere boo xam ne ba nga ko bindee léegi mën na 30 ans nga jëw ba léegi ngay soog a jégglu te moom kat mi ngi nii bokk ci comité bi nga xam ne ñoo yor organisation bi. kooku bu ëllëgee téere nit ko mën a lii danaan kii ci yoon wi la bokk kii bokk na ci comité kon wax dëgg la loolu kon nga war mu mën ko def ko ab téere kon thèse bi mu ko defee ren na ci fanweeri at. téere bi nag bi ma ko jotee dawal naa ci lu bari maanaam liir naa ci lu bari waaye li ma gën a jaaxal mooy ko ki bind téere damaa gis mu ni lëjj ci kuréeli murid barki démb gis naa ñu dalal ko ci ab télévision ci wàccaayu màggal bi muy waxtaane ak lu tedd bi di Touba di ko sëñ bi sànceeg mën na mu fóotee nekk lu rek li ma ko gisee ma ni déedéet su bind téere bii kay xanaa du moo toog di wax ci Touba ak borom ca la ñu ma xamale ni moom kat bari na sax kuréeli murid yoo xamante ni ma nga ca biir moom moomu di Cheikh Gueye nag li mu def su fekkonte ni nit ku honnête la mu doon ŋaññ fanweeri at ci gannaaw su demee ba ñëw bëgg caa bokk wala mu dugg ca waroon naa bind ni man kat bindoon naa ci yoonu murid wi lu wérut mu des fi waaye bind li nga bind ci yoon wi ba noppi bàyyi ko fi boo demee ci bibliothèque bii ci Touba fekk ko fa ba noppi nga mel ni ku ko bindul ni ab murid nga nekk ci yoon wi ànd ak murid yi nee nañ ma sax kuréel gi saytu màggal gi muy comité d'organisation màggal gi nee nañ ma ci la bokk. na gaaw saafara ko dindi ko ënd na ko téere bi génne ko fépp mu am ñu génne ko lakk ko ngaaw lakk. beneen bi xam naa moom waajoon dañ jéem a xool image am wan leen ko ngeen xam mooy kan
beneen bi Cheikh Omar Diagne wala Cheikh Mbaam Diagne ku bon ku xaraam ku yàlla rëbb ab këlbu la ak sax ko gën waaw moom Cheikh Omar Diagne yaa bon man damaa xamul yow la ma la mitti damaa yaakaar ne man li ma bëgg a xam mooy nga génn wax yow yoonu murid lu ci mitti ndax moo ci mitti am lu naqari lool de moom yoonu murid am na lu ci naqari lool ba boo cee wax xol ngay waxee yaay say Cheikh Omar Diagne yaa bon yaa def xaj yaa def kël bi naa dañuy jéem a dëkkal waxi Cheikh Omar Diagne ji ñëw continuer bi loolu moo di lan mooy li ñuy wax Cheikh Omar Diagne dafa saaga murid yëpp wax ci Serigne Touba loo xamante ni moo ko njëkk a wax ci Sénégal doon naa fekk boo xamante ni moo gën a doon am naa fekk Abdullah ibn Ubay lu ko waral mooy dafa am ñuy làqatu ci ay faux compte ay compte fictif ci Facebook bi lu ne ñu di ko yekk yoon waaye ñooñu dañuy soppi seen tur kenn xamu leen moom mu ni damay am fitu ni daj ji ñëpp di ma gis may wax compte ya Cheikh Omar Diagne leen raw Cheikh Omar Diagne lan la def ba mu waxee loolu nga xam ne loolu la murid yi dégg mu dugg ci seen nopp dafa dem bind la mu bind nag maa ngi jéggalu ci leeral bi waaye loolu moo tax ma def vidéo bi Cheikh Omar Diagne dafa bind ci ak commentaire wax ni murid yi ay con lañu dindiwu ca kenn ñeneen murid yi ay con lañu te ay con nag boo seqee ak ñoom booye boo nga xaar lu ne ci ay tojaanga ñeneen murid yi ay con lañu ndax ca la yem déedéet mu ni nit ku gëm sab xol yàlla nga ko war a jox mu ngi ci jublu murid yi waaye waroo koo jox koo xamante ni bii sunu borom a ko sàkk mu ni kon sunuy xol yàlla lañ ko war a jox waaye waruñu ko jox Serigne Touba ndax nee na Serigne Touba càkkutéefam sunu borom te mu ni càkkutéef kooku nga xamante ni moom la ñu jox seeni xol muy ko tedd ci Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba waxul ni bokkul ci góor yàlla yi waaye la mu wax góor nee na Serigne Touba bokkul ci góor yàlla yu baax yi nee na jegewu leen sax da leen a sori lool loolu moo tax ma ne nag kii faw ma wax ak moom ndax yoonu mu ne ni ñu toll bu ñu doon woon ay jullit itam waaw dina ko dégg de wax ju nu ñaawee wax ju nu juunoo mu teg ko ci yoonu murit teg ko ci deru Cheikh Ahmadou Bamba ni mu ko xeebee ni mu ko suufelee waaye yaa suufee rek suñ tubaab moom mu ngi ca kaw a kaw yow mi nga xam ne sa ndey julli si yoon yaa suufee ni nga suufee nii moo tax ngay waxee ni nga waxee nii waaye lii su ñun la li daal ñoo ko war a saafara te kenn du jógee fenn dañ dinu ko saafaraal kon nañ ko jéem a saafaraal suñu bopp nañ ko jéem a saafaraal suñu bopp nañ ko jéem a saafaraal suñu bopp Cheikh Omar Diagne yaa di xaj